wax ne dañoo bëgg génn nit ñi attaqué ci leen dóor leen rey leen amul Touba. su doon am Touba mbooloo mu tal ni mbooloom sëñ Touba mi ak ni mu gëmee. sëñ Touba yar na leen yar goo xam ne su leen yarul woon ku tudd seen sëriñ ñu jël sa bakkan. am ay taalibe ak ay murid yoo xam ne ci ñun lañ bokk ñu jóge woon Dakar ak jóge feneen bëggoon a def ay violence ndax bëggoon nañu attaqué ji ñooñu. sëñ Touba nag yoonam wi financement da koo taxawalut. cotisation 800 000 francs par fin de mois da koo taxawalut. ndax yéen yaakaar naa seen kuréel gi bu ñuy wax wàllu xaalis bu normalut maanaam ay financement yooyu yéen da ngeen a war a noppi. yéen bu ñuy wax wàllu xaalis bu normalut fii ci Sénégal yéen da ngeen a war a noppi tëj seen i gémmiñ. waaw yéen laa wax yéen yoon wii bu ngeen di wax maanaam bu ñuy wax wàllu xaalis bu normalut ci Sénégal yéen da ngeen a war a noppi te tëj seen i gémmiñ. yéen tàmbalee leen ci handicapé yi gumba yeeg handicap yeeg yalwaankat yi yéen maanaam yéen bañu leen maanaam yéen xeebu leen dara yéen rek laay gis ay ponkal yoo xam ni ay sëriñ leen ci seen yoon bi ñu toog nga xam ne ki toog nii am milliardaire lay doon de ab paa dajji koo fële di raam ba yegg si jox ko téeméer mu jël nga xam ne moom miy jël téeméer bi moom mën naa jënd paa bi mën na koo tabaxal fukki kër may ko loolu yéen rek ko fii def toog nii ab paa bu màggat boo xam ne amul dara yorub téeméeram di kuf fi ba ak si jox la ko nga jël sëñ bi maanaam googu ñàkk xol yéen dong ko fi am sëñ bi yéen xeebu leen dara yéen xaalisu sàcc yi da ngeen di jël sëñ bi ñaata doomu aadama tey ñooy sàcc alal ñëw ci yéen di ko fa seddale di yëkkati lu takku ca loola ñu sàcc jox leen ngeen jël ñaata sénégalais lañ fiy épinglé fii ci sàcc ñu ni tër jël oto dem ngeen recevoir leen barki démboo ñaay naaru libanais yi ñu fi épinglé fii seen dëkk boobu lañ teere ngir wut fun rawe sëñ bi ñaata doomu aadama lañ fiy jiiñ ay suuf tey ay hectare ci hectare sénégalais yi ngeen ni ko fuuf te ñu gën a rëy ci yéen nag ñoo koy jël ña ngeen di jébbalu ci ñoom di boof ci seen kanam ñoo koy jël yéen sëñ bi bu ñuy wax xaalisub sàcc da ngeen a war a noppi xaalisub financement buñ koy wax waru leen a wax yéen xeebu leen dara yéen toolu jàmbur yi da ngeen koy nangu suufu jàmbur yi da ngeen koy nangu sëñ bi àllub bawal bii mbaa àllub saalum bii ñaata doomu aadama ñoo fi ñàkk seen suuf grâce à seen sëriñ yooyu yor seen i ponkali taalibe yóbbu leen ci àll bi jënd seen i tracteur di nangu suufu jàmbur yi sëñ bi bu leen ñu fonto sëñ bi bu ñuy wax waxi xaalisu financement ak waxi xaalis bu lewut yéen da ngeen war a noppi yéen waru leen a tudd ak financement yéen rek laa fi gis ngeen nekk fi yoon woo xam ne sëñ bi yéenay gurgur ay ponkal wat leen i ndel jël ay ceinture jox leen ñu takk jox leen ay bool sëñ bi ñu nekk mbedd mi di fontoo nit ñi addiyey diw sàngam ba fajar addiyey diw sàngam ba 5 heures du matin addiyey diw sàngam ba timis ñu dajale lan yor yóbbu sëñ bi loolu yéen a ko fiy def léegi moom dafa mel ni sarax force la quoi léegi moom sarax force la léegi c'est incroyable dangay joxe par force sinon dañu bàyyi oto bi dem mais attends ki lu muy def nii ci biir oto bi. ponkal moo xam ne dara jotu ko sëñ bi ponkal mu toll ni mbërum lamb sëñ bi ngeen wax comme dal jox ko bool mu ne ci mbedd mi di këlëng-këlëng yi yendoo yalwaan addiyey diw sëñ bi demal croisement Kër Massar gii mbaa nga dem Colobane mbaa nga dem Thiaroye wala buntu Pikine ay ponkal ngay gis ci arrêt yi ñu taxaw sëñ bi di karkarloo jigéen ñi nikk ci sab loxo la ñuy def sëñ bi di la forcer addiyey diw di la manee ba yóbbu la ci bitik sëñ bi di la jëndloo ay paquet suukar rek yu kenn xamut di la tawri di dugg ci biis yeeg yor ay ticket ak addiyey sëñ diw ak barkeeru leen ak sëñ bi yéen bu ñuy wax xaalis bu lew da ngeen a war a noppi yéen bu réew mi jaaroon ci yoon laa la wax yéen ñëpp dañ leen a war a gaare sëñ bi lijjanti seen i. ñu wax ci coowal phobie ginnaaw bu ci police bu Sénégal defee liggéey bu am solo ak la nga xam ne moo di lim bu takk bu tolloog 2 milliards yoo xam ne dañu ko fekk ci ay nit la ca gën a fees mu di ay mbàkke ñoo yoreen boobu les réseaux bijouterie boo xam ne ña ngi ko yore woon fa nga xam ne moo di Touba ak nit boo xam ne bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ku doon dem Dubaï la di ñëw mbàkke yooyu nag doon nañ ay doomu kilifa yoo xam ne yu siiw lañ ci biir réew mi jamono ji daal dinañu leen di placer sous mandat
de dépôt ngir gën ci ubbi ab enquête ana ñoo nekk ci seen ginnaaw ba waral ñu yor réseau bu mag boobu mu di F Mbacké ak ki nga xam ne moom moo di S Mbacké ak yeneen i nit yoo xam ne ñi ngi ci seen ginnaaw te ñëpp di ay Mbacké dëkkee ca Touba. sëñ bi bu ñuy wax wàllu financement yi ni ngeen war a noppi ni ngeen war a noppi yéen xaalisu musiciens yi xeebu leen xaalisu sàcc yi sëñ bi ñaata góor jigéen ñoo ne fii ci Sénégal ñu leen di accuser ay góor jigéen ñu naan tër di dem fële sëñ bi di fa yóbbu xaalis ngeen koy jël. man dama tiit sax parce que foog naa su ma ñëwee xam nga dina ma xoolee bëtu nitu saayir waaye bi ma jàppee di ma ñaanal di ma wax maa ngi lay gërëm di ma ñaanal di ma wax ñu ngi lay ñaanal ñu ngi lay sàmm ah. tuuti ma lekk loxo bi sax yàlla ma yàlla baal tuuti ma dama tiitaat daal dama tiitoon. sëñ bi ñaata musicien tey ñooy xam nga li yàlla wax ci musique dajale ay góor ak jigéen ba am ca alal sëñ bi ñëw di joxe addiye ay millions ngeen koy jël fuuf sëñ bi bu leen ñu fonto ñu leen gën a yées laa wax ci wàllu wut alal ji lewut ci wàllu korkorol ay doomu aadama ay fukk ak juróom forcé nit ñi nga xam ne da ngeen di organiser ay daayira ak lu ne nit ñiy financé di joxe di takk dugg ci oto yi di yóbbu wali sub xaalis boole caaku almet naan la taalal sëñ bi loolu yéen dong ko fii def leen ñu fonto waaye am na jiitu yooyu yëpp aaday murit joxe addiya nan bàyyi xel addiya ndax lii moom jëkkoon a wax ci ko baax ak ñam àndaloon ak sëriñ bi mu ñëwee ak ñi mu jëkk àndal addiya lañ jiitaloon addiya nag kon mel na dara jiitu ko ci infaq ndax lépp moom la war te lépp am na yéeneem am na pastéefam lépp am na yitteem kon ginnaaw lépp moom la war nañu jiital addiya waaw lu ca waay mën nga xam ne sëñ Tuubaa teew mu teg ko ci loxoom nan bàyyi xel loolu bàyyi xel di joxe addiya ku mun waxtu wala itam ak mu jot wares na ko mën yéen a ngi ci woon sax waaye ngeen xam ne nag loolu mooy doxinu yoon wi ngeen gën koo xam léegi semb wi nag moom liggéey bu teew la moom da ciy nekk kon ginnaaw jox leen ndigal nanu bàyyi xel suñu digganteeg moom addiya ji nga xam ne moom ci lay liggéeyee bàyyi xel semb mi nga xam ne da ko ànd ak ñun jox nu ci ndigal loolu lépp ku ci ne la nga am néew bari mën nga ne lii mën ngaa yóbbu lii sa addiya mën nga ne lii ci ndigal laa ko def dëgg la ñu ngi ko doon def waaye ngeen gën a xamee ne noonu mooy yoon wa te it nu def ci suñu jom def ci suñu yitte jiital ci suñu yéene gën cee wéral suñu pësteef sax ca dàkk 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 sax ca dàkk. Ils sont super organisés, ils ont des guetteurs, ils ont des gens qui les ravitaillent régulièrement. Je prends l'autre côté. Il va falloir taper le sprint derrière lui. Ça vous intéresse de voir où ils ont planqué des sacs, des ventes? Ah, tout à fait. Oui. Alors, suivez-moi. C'est le premier angle que j'ai vendu ma première montre Rolex. T'as vu ça? Tu n'as pas vu ça, non? C'est qui ça? C'est ton marabout. C'est mon marabout, yeah. Le mouride peut donner tout ce qu'il a dans sa poche, bien, même vider son compte bancaire, rien que pour la communauté, quoi. Ne parle que du bien, tu n'aurais pas dû parler des millions et des milliards. Combien vous avez réussi à récolter? C'est pas de parler quoi, ça c'est secret, c'est pas dit ça. Que ce soit 1 million ou 200 millions, tout ira à tout bas pour faire avancer les travaux. Nous travaillons au nom de Dieu, nous travaillons pour Dieu. Je travaille la mosquée, le grand mosquée, tu connais pas le grand mosquée de Touba?
Bonsoir, bienvenue dans Enquête exclusive qui vous fait découvrir ce soir l'univers étrange, étonnant des vendeurs à la sauvette. Ils sont un peu partout dans le monde, dans tous les hauts lieux touristiques comme ici, au pied de la Tour Eiffel. Alors derrière ce commerce, petit commerce, florissant, eh bien se cache une véritable multinationale où se mêlent l'argent, la religion et le pouvoir. La multinationale des vendeurs à la sauvette, c'est un reportage de Michael Richard sur des images de Richard Monrobert pour ses productions et Enquête exclusive.